spécial sur Refane TV. Refane TV. li nag nekk histoire bu méttee métti nga xam ne Jiri mu ngi koy dund ci biir kër ak ay waajuram. kii di Samba Fatou mooy soxnaam. Samba nag maanaam jamono yi moo nekk commerçant bi gën a màgg ci dëkk bi, nekk commerçant bi gën a màgg ci tund wi, nekk commerçant bi ëpp alal ci dëkk bi te gën fee bari lu muy bay te lépp lu mu bay day nangu. ndax lan? Faatu mi mu àndal ci tool yi. Samba nag di ànd ak Faatu ci tool yi amul benn surga, ndax Faatu nee na ko dinaa la seyal ba sëy ci kër gi, dinaa la jural ay doom yu lay mën a taxaw ëllëg. Faatu nag dekk ci loolu lépp di jàppale Samba ci tool yi. ginnaaw loolu Faatu bi mu ñëwee ci kër gi ñëw boot doom ji nga xamante ne nii moom la am ak Samba, ndax daka daan bàyyi ci kër gi buy dem ci tool yi ngir mu bañ leen a sonal foofu nga xam ne mooy tool ya. Faatu ñibbisi na ànd ak kontaante bu baax a baax boot gi nga xamante ne nii mooy Ndey Xadi. Ndey Xadi kontaan bu baax ndax namun yaay ji, ndax yaay ji da koy bëy rek ak doomu nijaayam ci kër gi ñu nekk di foo ba na muy jóge ca tool ya. ginnaaw bi nga xamante ne nii Samba ànd na ak Faatu kat jóge ca tool ya ñëwaat ci biir kër gi fekk fii Ndey Xadi. Samba nekk koo xamante ni ku bëgg bay la te encore bëgg ki nga xamante ne nii moo di soxnaam mooy Faatu. Faatu nag nekk jigéen ju jàmbaare lool, nekk di dawal vélo ànd ak Samba ñuy nekk di doxantu ci àll bi jaar ci hectare yi nga xamante ni moom la ñuy béy ceeb bi. ki nga xamante ni nag mooy Ndey Xadi mu ngi tooñ yaay ji naan ko yaay joxal sama papa mu dawal. loolu lépp nag ñu ànd nekk ci tool yi di visiter tool yi boo xam nawet bi fan la toll ak seen mbay mi li ñu béy fan la toll noonu. naaw bi ñu yeggsee ci kër yi yaay ji mu ngi toppatoowaat ci Ndey Xadi di ko lëtt di waxtaan ak moom. mu ngi naan ko sama doom, àdduna ba mu la jëy ba nga am ay doomu baay di leen ignorer, maanaam di leen soxore. mu ngay dénk doom ji naan ko sama doom, jamono ngi ñëw ñett yi maa ngi la koy bàyyiloo xel. sama doom buy tukki benn yoon di romb dëkk di ko teggi. Ndey Xadi buy gantu teraanga te buy sàq ak workat, yii ma ngi la koy dénk. te da nga am ab yar te na nga fonk sarak yi. mu ne ko waaw. waaye nag Ndey Xadi benn suur mu toog ci salon bi, papa ji ñëw tam dinaa am ay àndandoo yu bon. papa ji ñëw dal di forcer kii di yaay ji, forcer ko par la force ne ko fawkat dinaa la def li nga xamante ni mooy accolade. muy accolade yaay ji di ko forcer. yaay ji ngi jooy ndax kat yaay ji mu ngi doon waxtaan ak Ndey Xadi te Ndey Xadi moom dafa feebar. papa ji nee na ko lijjantiwuma loolu, ndax Faatu dafa njëkk a laaj papa ji li nga xamante mooy ordonnance yi mu mën a fajee kii di Ndey Xadi. papa ji joxu ko ba nii. ci noonu nag yaay ji loolu metti ko lool, faalewul papa ji ak jooy yu méttee métti. papa ji nag mere na Faatu mi yaay Ndey Xadi. léegi mbindaan bi nga xam ne moo nekkoon ci biir kër gi, papa ji ndekki moom lay doxaan. benn suur mbindaan mi war a toog añ di toog añ ndax mbindaan mi Faatu moo ko indi ci kër gi te bañalu ko dara. ki nga xamante mooy Ndey Xadi ñëw bëgg a jàppale mbindaan mi ci biir waañ mi. bi ma gisee ba ci biir waañ mi mu ngi fekk papa ji mu ngi laxasoo ki nga xam ne mooy mbindaan mi togg añ ci biir waañ mi. Ndey Xadi ànd ak jooy yu méttee métti ndax moom sama papa faaletul sama yaay ba noppi ñëw sama mbindaanu yaay bi, mbindaan bi sama yaay indi ci kër gi, sama papa tam ni naan da koy doxaan ak di laxasoo ak moom. ci noonu nag papa ji tam ni naa ànd ak ki nga xamante mooy mbindaan bi financé ko, ñu ànd dem fi nga xamante ni foofu la ñuy noose. ki nga xam ne mooy mbindaan bi nag papa yi Ndey Xadi tam ni na ko jox xaalis mu tam li di noos ak woo ay xaritam invité ki nga xamante ne ni mooy papaay Ndey Xadi. papa ji nag dafa lekk naan boo xamul fan lay taxaw tëdd nag. ñu tam ni di ko upp ak a woyal. papa ji foog ne moo ci nekk te fi mu toll faaletul benn yoon ki nga xamante ne nii mooy Faatu. Faatu mi ngi tam lee misère ci biir kër gi ak ay doomam. papa ji faaletu leen
toppatoo tu leen. ki nga xamante ni mooy faatu lépp loo xamante ne nii moo ko mu ngi koy dépensé rek da koy dem ñàkkali boppam ndax ki nga xamante ne nii mooy borom këram moom kat Samba talatul ki nga xamante ni mooy faatu ak Ndeye Khady talatul leen benn yoon te nag moom moo ëpp xaalis ci dëkk bi fi mu toll mu kan la tal mbindaan bi ànd ak mbindaan bi maanaam di dem di noos ak caaxaan la nekk ci biir dëkk bi. ginnaaw loolu mbindaan bi nag tam dinaa ñëw am na oto ànd ak Samba ginnaaw mi jógee foofu gis nga bi mu dugg sey ba ci trottoir bi la taseeg doomu nijaayu Ndeye Khady bi ci la ne ko jirim bu bon bi sa yaay dee sa papa dee nga bëgg a ñëw ci biir kër gi Samba kii du dugg ci biir kër gi Samba ne ko loo wax loolu laa wax mu dal di ko weq li mu doon yelwaan nag lépp dal di wodd ci suuf Samba moom itam mu xaw cee triste tuuti waaye nag ñemewul mbindaan bi ndax mbindaan bi kat dafa nepp ki nga xamante ni mooy di Samba ndax Samba dafa jël 100% am yépp jox ko mbindaan bi bàyyi gi nga xamante ni moo di soxnaam ci biir kër gi. ginnaaw loolu faatu kat nee na ko yow Astu man maa la jëloon ci biir kër gi nga nekk mbindaan léegi nga tàmbali di ma ignorer tàmbali nangu sama jëkkër tàmbali yow yaa tax sama jëkkër amatul ci man soxla ndax yow man dama laa gisoon yërëm la bëgg nga ñëw liggéey fi man ndax ba ma lay gis amoo woon dara mënoo woon dara tey jii nga xëy nangu sama borom kër tey bàyyi naa la ak yàlla ci noonu la ko Astu ne ko yow da ngaa tardé c'est parce que man sax sëy si naa ci kër gi bés ni ki tey ci noonu nag lañ dugg ci salon bi ñu def boole lekk yeeg lépp ne nag Ndeye Khady du ñëw mais biñ toogee ba noppi moom Samba mu ngi toog Faatu toog Astu ñëw muuru ndax moom mooy seet bi comme ni ñuy def ñoom indo yi comme ni ñuy def bi ñëwee bu war a lekk bu Faatu war a lekk rek Astu jël palaat bi dali ko sotti Faatu Samba nag xaw naa tiit foofu ndax Faatu tam li naa nekk mag te Samba it waxatul ak moom loolu metti Faatu lool Faatu dal di génn dem ca tool ya bàyyi fi Ndeye Khady bi mu ko fi bàyyee tombeek ki nga xamante ni mooy Astu jot naa am ak Samba benn doom ñëw fekki li nga xamante ni moom la yaay ji war di jaay ci par ngoon ay fonde et cetera mu fekk muy tàngal lool Astu dal di ko weq ne ko yàgg sa yaay yéen a gën a bon ci kër gi da ngeen di gaafal kër gi da ngeen a ay gaaf dóor ko weq ko Ndeye Khady di jooy yu metti ndax gisul yaayam waaye nag yaayam denkoon na ko ay kàddu bu jàndi mag benn yoon Astu rek dëkk di wekk kii nga xamante ne nii mooy di doomu wujjam ci loolu nag Astu léegi yóbbu nañu ko ci école bi nga xamante ni foofu la kii di jàngee kat ki nga xam ne moo di Ndeye Khady jàng si na xëy suba teel laata élèves si dugg si mu dal di jàpp Ndeye Khady dóor ko dóor yu metti ci bant boo xam ne lépp ay dëgg la bant boo xam ne fu ñu la ko dóor day bën sa yaram jàpp Ndeye Khady dóor ko bant bi dóor ko ba Ndeye Khady niroowut ak nit élèves si ñu ngi koy yerlu di ko xool ñii ñu ngi koy ree xaritam moom dafa wéyee di triste rek di jooy ak mer ci noonu kii di Astu di wujju yaayu Ndeye Khady bàyyiwul benn yoon di dóor jàpp na ko dóor ci kër gi mu jógewaat fa mu indiwaat ci classe bi dóoraat tey nag dafa xëy dóor Faatu jël paaka di dagg put gi waaye nag kii nga xamante ni nag mooy Faatu di yaayu Ndeye Khady def jàmbaar lool ndax jot nañoo dagg li nga xamante ne mooy ci put gi te moom fekk ne dafa nekk ci omb ñu jàll ko jàpp di dagg boo nga xamante ne moo di Faatu nag def jàmbaarte lool bu fexe ba recc ginnaaw loolu nag mu dal di li nga xamante ni moom la jigéen di def buy waaj a wasit mu dal di màttu ginnaaw bi mu màttu ki nga xamante ni mooy doomu nijaay ji
dal di ko jël teg ko ci puus-puusam di ko yóbbu fee nga xamante mooy hôpital ba ku yóbbu ci hôpital mu ngi ko naan defal ndànk maa ngi bëgg a dee defal ndànk sama put gaa yi metti sama biir baa yi metti lépp nag moom itam mu ànd ak dal rek di tudd yàlla ndax moom musulman la di tudd yàlla ànd ak lépp nag ak muñ ànd ak lépp nag gën a dellu ci yàlla suñ boroom tabaaraka wa taala ki nga xamante ni nag mooy faatu moom du deñ benn yoon di sant yàlla ci lim ko defal moom ndax faqiir la woon ànd ak borom këram di faqiir jàppale borom këram ba borom këram am ay teraanga tey dal di ko machakiri dal di ko jaay tey nag am na doom ba noppi waaye nag ci loolu lépp mu ànd ak chariot bi nga xamante ne nii wala fi nga xam ne foofu lay teg doom ji saa yu dem di commerçant yi ñii ñu ngi koy romb nan kii commerçant bu mag bi nekkoon ci dëkk bi te doon bay ci tool yi xale bu góor bi ne ko waaw kii ceeb bi ñu amoon yëpp moom ñu ko daan jaay mu ne ko lu moom loolu moo ko daal fi mu toll ci lañ ko laajee ne ko yow lan moo la dal soxna Faatu ne ko man kat sama borom kër daf ma abandonné sama jànq la tàkk fàtte ma maag samay njaboot loolu moo waral tey jii man ma ànd ak sama ngor di dem di marchand ambulant di boot sama doom di marchand ambulant ci noonu ñii nee nañ ko nag loolu dafa metti duñ la ci seetaan benn yoon dinañ la jàppale dinañ la soutenir ndax yow dañu daan lebal li nga xamante sax moo di ceeb ci noonu nag dekkatul ci kër gi papa ji romb na ko benn yoon bi mu wàccee ci train bi moom nag Faatu bi mu amee doom mu ngi xool papa ji nee ko kii yow la mu ne ko yow yaa nekk fii di yelwaan dal di jël xaalis bi sànni ko ne ko di nga yàgg ci yelwaan mu ne ko xaalis bi lépp loo am ginnaaw yàlla man la ndax man maa la jàppale ndax man maay aawo kër gi maa lay jàppale bu baax maa la jàppale ci sa lépp ba nga mën na ubbi li nga xamante ni mooy entreprise tey jii nga jël sama mbindaan tàkk ko man nag nga abandonné ma waaye nag bàyyi naa la ak yàlla loolu lépp nag doomam ji mu ngi ànd ak jooy yu méttee métti ci noonu nag sët bi métti na lool astu ak doo rakkam ak faatu amul dara lu ñu lekk ñu ngi tëdd ci mbedd mi faatu day defal ñànkatàng rek dal di ko jox ay doomam ñu lekk ginnaaw li mu yelwaan yëpp nag da koy jox ki nga xamante ni mooy Ndey Xadi mu dem yóbbu ko école pour bagage yi nga xam ne moom la war di jàng lii lu méttee métti lam histoire jirim aawo ak ñaareel ci biir kër gi ak jirim bi histoire daal bu ko kenn raté ndax histoire bu bari njëriñ la